yu yomb na te jafewul su mot d'ordre bi jibee ok ñi nekk Kër Massar avant tout nañu dem ñoom bloqué péage bi dañuy tëral oto dañuy ñëw taxaw dóori xeer ñii bu ñuy dóor xeer ñeneen ñi ñooy ñëw ci oto ni borom wàccal parce que képp kuy dox nag naan woy sama yoon nekku ci dëkk bi jàmm fi am defe yàlla ci la bokk kooku mérité nañu taal otoom wàccal ba mu wàcc avant tout dañuy bënn réservoir bi tànk ci essence bi loo xam ne dañ koy yittewoo daal di taal boobu bu beneen oto ñëwee nga daal di sotti essence boobu taal ko muy ñaar beneen ñëw ñetteel ba nga tëralaat ngacc moo xam gasoil la wala essence dañuy yor ay brin ak martu ndànk ci suñu sac comme ay maçon wala man nga am nga droit yor sa turel menuisier am nga droit yor say bagage dóor mu même boo ko yorul sax cric bi donc soo ko dóoree bu baax a baax ci réservoir bi wala ñu puqar ci boo oto bi jaaxaane sooy dindi tuyau bi essence bi di sottee nga tànqaat téye taal boobu li nga tànk nga taale ko quatrième oto bi bu ñu taalee 6 oto ci péage bi boolee kooki xeer taal guichet yi bala ñuy nekk foofu raag bi démarré foofu ñii dem daal di baare VDN bi ñii daal di baare route de Rufisque bi terre bi ñu daal di taal dañuy taal nday benn wagon terre bi boole ko jël xeer yi aj ci kaw pont yi waaw dóor mu toj na tàkk na lépp yàqu ñoom li ñu sàcc buñ ko génnee après lépp la ñuy mën a defaraat waaw bu moo dor bu jubee foofu la affaire yi di commencé VDN bi tamit ñu dem côté Nord Foire jëm kaw taal muy dem il faut ñu taal ay oto minimum war nañu taal loo ramat 60 oto bloqué affaire yi parce que képp ku jóg nag di dem di doxi moom ci dooméraam yi la bokk su boobaa mën nañ koo taal waaw bu ñu nee moom moo door bi jub képp ku jóg naan day dem rek ci dooméraam yi la bokk bu ñu taalee oto après il s'en fiche taal nañ fi ay doomu jàmbur rey nañ fi ay doomu jàmbur lu seen waajur mujjee nit moo gën a cher oto il faut ñu taal bi la ñuy commencé doog a nag commencé nag dox raak coy yi bu ñu indee jàmm fekk fi jàmm bu ñu indee ay ñoom itam ñu commencé cee jàpp dara nervi yi bu ñu ñëwee ñu jàkkaarloog ñoom nañu nekk en masse dal ci seen kaw jàpp yeew taal def nañ defoon mairie Bamba Fall ba bu ñuy taal booy taal ñetti nervi ñeneen ñëpp dañ leen éliminer dootuñu wax ba pare ñenn ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di créer seen i kër la ñuy dem taal bu coow li jubale fii ak ñu ngi naan jàpp nañ kenn jàpp nañ ñaar day yomb mais bu fekkee ñëpp jógadoo nañ léppay jeex wallahi lazim